Islam Montage bu leen fàtte abonné yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bi Leesama TV Darou Islam Montage abonné leen gaaw ci cloche bi ngeen bépp vidéo bu dugal rek yéenay ñi ci njëkk a jot. Ya
bu leen fàttee abonné yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bi LSM TV Darou Salam Montage abonné leen gaaw te bës cloche bi ngeen bépp vidéo bu ñu dugal rek yéenay ñi si njëkk a jot